bismillahi irrahmani irrahim wassalatu wassalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa maulana muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi qulil mayamin wa man tabi'ahum bi imanin wa islamin wa ihsanin ila yawmi ddin rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli saddid lisani nawwir janani saffi amani wasid bara'i. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñoo ngi leen di nuyu di leen ziara di jiital ci nuyu bi ak ziara bi ak Cheikh Mouhamadul Muntaqa al xalifatul am li tariqatil muridiyya di ko ñaanal borom bi subhanahu wa taala kattanal ko te dëgëral ko di ko ñaanal mboolem ñi nga xamee ne ñooy kilifa dina ay kilifa aada yi nga xam ñoom la feggool ci biir réew mi ki noonu ñi ngi jaajëfal mboolem ñi nga xam ñoo ñu bàyyi xel saa su nekk ci seen chaîne bi di Fathoul Mannan TV ci seen émission waxtaanu koor saa su nekk ñuy ñëw ànd ak yéen ci naafila bis bi ci yenn ci naafila bis bi yenn lu mel ne dimanche ak talaata ak alxamis ñu ñëw ànd ak yéen ci seen émission waxtaanu koor. tey jii nag seen naafile bis bi di juróom-benneelu guddi gi ci koor bëgg sopp nañ ko naafile juróom-benneelu guddi ci weeru koor ñaari rakaha bu ne fatiha benn yoon qul huwa allahu fukki yoon ak ñaar wax nañ ne képp koo xam def na ko borom bi subhanahu wa taala dina ko defal mu mel ni ku julli junni rakaha ca maqaama ibrahim junni rakaha ca makkatal mukarram dina mel ni ku saraxe junni ci ay dërëm ba noppi it borom bi subhanahu wa taala dina ko def mu mel ne ku leel junni ñoo xam ñu xiif la ba noppi dina mel ne ku jox ndogu xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gépp ba noppi it borom bi subhanahu saa su laajee borom bi subhanahu wa taala mooy saa su ko ñaanee borom bi subhanahu wa taala dina ko may lam ko ñaan ba noppi it borom bi dina ko boole saa su faatoo di su ko laaj ci biir bàmmeel te borom bi subhanahu wa taala dina ko boole ci ñi nga xam te ni ñoo dee ci jihaad te ba noppi borom bi subhanahu wa taala dina ko fegal mbugalum biir bàmmeel te ëllëgee yawmal xiyaam ba ñuy xisaab doomu aadama yi dee su ko xisaab te borom bi subhanahu wa taala dina ko boole it ci ñooñu yonente bi alayhi salaatu wasalaam te kuñ boole ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam nga tuufu ci ngërëm yërmandi yàlla borom bi subhanahu wa taala. mbokk yi lii mooy seen naafila bis bi ñu ci ànd ak yéen saa su nekk ngeen ci ànd ak seen mbokk Seydina Ibrahima Mbacke seen bi di Fathoul Mannan TV ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax yéen wax wa axiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.